mbayum seer dafa xew maanaam néeg yooyu nga xam ni dafay weex ñu bël plastique wala loolu mel ni sànke wërale ko di bay ci biir mbayum dër dafa xew wante bari na ay erreur yoo xam ni dina dal yenn baykat yi ci seer bi dañ leen di indil wala bi nu commandé ju defar leen ko am na ñuy jënd matériel rek ñëw songu liggéey bi am na ñoo xam ni ñi koy liggéey ci boppam ñoo xamul fan lañuy teg seen tànk moo tax dax ñu waxtaan ci ak Harold bi mi nga xam ni am na lu bare leeral nañu ko ci ba pare defal ñu ci benn exemple pour ñu éviter erreur yi nga xam ne mën dal su fekkee dañu bëgg songu seer def ci suñu liggéey bi ñu bëgg. am na lu mu doon waxtaanee léegi ci mbirum seer yi lan nga ciy jàpp yow. waaw exemple bi ñu def nii dañ ko concevoir pour wan béykat yi erreur yi nga xam ne ñu ko def parce que léegi ñu bëri day ñëw ne mën nañ defar ay serre fekk nañ koy defaree baaxul c'est exemple bi ñu gis nii déjà soo xoolee toile bi filet bi dafa salte filet bi salte donc day lëndëm donc su lëndëmee day am benn perte de luminosité donc photosynthèse du mën a baax et du coup donc plante bi du mën a am yenn croissance yi léegi fii soo xoolee si cas bi ñoom dañoo ñëw defaale si plastique Sénégal xam nga Sénégal yenn saa ngay ñëw gars yi ne la noonu même chose damay bëgg a kii bloqué ko tàngaay bi fekk xam ne lii soo ko defee doon noyyi si biir suñu duggee génnaat par exemple soo xasee bu duggee génnaat di nga gis soo duggee si biir di nga gis ne plante yi ñoo ngi fa mais amuñu doole. mais kii yi nga gis ci biir plante yi nga gis. waaw naa ñu rafet. waaw mais du jur te taal na ay xob mais dafay jur ay mais tàngaay boobu dafay créer muy kii day am benn stress boo xam day génn fleurs yi mais du jur lu bari. day waaj avorter daal. voilà deuxièmement xob bi soo ko xoolee xob bi dafa am ay taches dafay feebar soo xoolee soo demee si kaani gi même kii bi poivron même chose. y a des day lëm parce que si biir condition muy def parce que day tàng day am benn humidité bu tàng boo xam ne plante du mën a dem. du nooy normalement donc léegi maintenant ça c'est les histoires lii mooy yi ñu warul def donc ça veut dire que balaa ngay dugg si wàllu seet il faut nga laajte nga xam y a des précautions y a des distances réglementaires est-ce que comprendre nga ñoom seet yi par exemple dafa war a am ouverture mu ngi naan par exemple suñu kii bi ouverture dafa am solo parce que loolu mooy tax si kaw lay nekk si kaw mooy nekk mais nag day nekk contrevent léegi généralement ñoom seen kii suñu defee benn arc soo xoolee par exemple seet bi différence bi ak bële dafa am benn arc boo xam ne peut-être suñu di nga am 50 centimètres ba 70 centimètres arc boobu généralement mën nañu ubbi comme ça air bi di mën a circuler nga xam ne tàngaay bi su ñëwee après dañuy mën a génnaat léegi nag fi nga koy xamee nag mooy soo duggee fi mu nekk nii suñu duggee ci biir fi mu nekk nii ñëw nañ xam nga fi normal la nii mais soo xasee ba yegg si bi yaa ngi gis fii dañ ko doublé lii mooy sas bi mooy fi nga xam ne généralement fi nga defee désinfection bi nga jël fi produit pour raxas sa loxo léegi nag soo xasee ba dugg nag ci biir nag xool léegi sooy dugg si biir rek nga yëg tàngaay bi voilà mais lay bu tàng nag bu tàng jër est-ce que voilà loolu yëpp parce que kii bi la parce que mooy kii anti UV bi mooy plastique anti UV parce que Sénégal ñu bàyyi xam dañu jaay plastique bi mais du ñu la wax ne bii mooy anti UV bi mooy kii bi bu normal bi duñ ko xam léegi loolu da ngeen siy dóor léegi nag façon yi dinañ bëgg a woy kii bi woon béykat bi parce que béykat yow soo demee bay investir sa xaalis da nga ko war a génne fenn xool par exemple xool même plante daf la koy woon xool ni si mën mu faible et puis plante bi nga ñëw si moom mën la sonn naa tàng na je respire pas est-ce que tu comprends xoolal fii si fruit kenn du par exemple bi ñu ko defee fii zone bi yëpp soo gisee employé suñu xasee ba ñëw fi kenn du bëgg a ñëw fi liggéey parce que dañ naan dafay tàng mu ngi jur mais xool fleurs yi ñu ngi avorté yaa ngi gis ñu ngi avorté même ñax bi soo xoolee couleur ñax bi xool ñax bi couleur bi day dem mel ni lu weex vert bi day dañ tout ça c'est des indicatifs donc tu vois donc lii dafay won ne lii aussi c'est des bonnes pratiques yoo xam ne dañ koy won pour nit ñi xam ana si lan lañu war def seen xaalis. Allahu akbar. It looks like it's okay, but it's not okay. Same with the passerella. Yeah, and you see how the planks are curving. This is a sure sign too. Way too stress. Yeah, absolutely a sign. The flowers, the top flowers, they're not pollinating, so there's hardly any fruit. Abortion happening on the top. Yeah. This is a very good example. I think you're all getting a little bit hot now. See, this is a very that's like the photo I took there. The stamen is. This flower looks like this. How can the pollen fall on the stamen? Est-ce que tu arrives à respirer? Plus tu avances, plus tu avances. So I have the same
Fatigué, c'est ce qu'il ne faut pas faire. Wow. Quand on monte une serre, quoi. C'est ça. Voilà. Là, ça va un peu mieux. Ici, on peut suffoquer. Absolument. Je n'ai même pas 5 minutes. Mais on a plein qui reste ici. Moi, hein, c'est comme le Nigeria. Nigeria is like Nigeria. Papa Lune aha am na serre bu ñu duggoon léegi am waxtaan bu ñu fekkee. avant ñuy dugg ci serre bi lan la doon waxtaanee. donc avant ñuy dugg ci serre bi ñu ngi doon waxtaanee côté rayonnement solaire ak incidence bi muy am en fonction des serres parce que pour serre yi rayonnement lumineux bi dafay wàññeeku dafa am benn perte booy am na perte bi par réflexion lay nekk am na bi am tamit par déviation fekkee par déviation bi la structure serre bi moo koy causé réflectance moom ça c'est phénomène naturel la. mais loolu. lumière boobu di dugg ban njëriñ la am ci gàncax gi. lumière boobu gàncax bi bu ko amul du mën a liggéey parce que foog lumière bi am pour mu mën a def lu naan photosynthèse lumière boobu noonu la feuille di xaar pour mën a liggéey lumière boobu bu manqué rek dañ koy jéem a wuti loolu moo tax des fois ngay gis yenn plan yuy développé en longueur lumière bi na ñuy wuti. duggee ci serre bi nag gis nañ xaw na tàng tuuti. lu ko waral. donc soo leen xoolee première structure bu ñu am donc plastique la ci kaw ak côté yëpp donc ça veut dire que foofu dara du dugg. dara du dugg c'est hermétique dara du dugg dafay tàng moo taxoon ba ñu duggee ñu gis tàng et aussi benn affaire am na ce qui est très intéressant am na plan yoo xam te ne dañu am faculté wu adapté wu dafa am benn adaptation bu ñuy développé wu suñu face à des conditions mais loolu c'est en fonction du temps da nga koy dugal léegi mu adapté wu soo leen xoolee si serre bi dugg nañ fi gis benn poivron yoo xam te ne mi ngi commencé produire ak benn yoo xam te ne bàyyi na donc loolu mën na nekk différence peut-être pouvoir génétique ci entre les deux variétés mais loolu résistance la ñuy développé loolu kese dafa am benn résistance bi ñuy développé face aux conditions yoo xam te ne moom la ñuy jànkonteel moo tax nga gis yenn yi di dem di produire yenn yi di dee yenn yoo xam te ne mën nañu am na yoo xam te ne dañuy ñëw daañu développé wu am masse foliaire produire fleurs yu bëri mais du jàll fa lay yem du mën a jàll noison serre boobu noonu dafa am ay conditions yu mu adapté mais du condition Sénégal surtout du Sénégal genre serre yi arrangé wu leen parce que dafay tàng genre serre yi ña lay arrangé ñi nga xam te ne dañuy am ay température yoo xam te ne dafay wàcc ba yenn kii yi dëkk tubaab bi surtout yoo xam te ne dafay sedd donc ñoom dañuy jéem a créer benn microclimat te loolu si serre yi nañ ko mën a defee dañuy créer benn microclimat pour favoriser développement wu plant yi. bu ñu jógee ci loolu am na beneen serre bu ñu dugg. am benn coppite bu ñu ci fekk bu mu doon. donc ñëwaat nañ ci beneen serre donc serre yi soo leen xoolee conception yi bokkul bii nii wax naa ko ci kaw ak ci côté yëpp plastique la hermétique mais bii ci kaw mooy plastique mais ci côté yi filet anti-insecte moo fi nekk donc lu ñu mën a noter foofu noonu daañu am benn circulation d'air bu ndaw bu fay am du coup température bi ngay am fii ak bi ngay am fii du bokk mais soo leen xoolee aussi ci kaw am na benn ouverture mais en filet anti-insecte yi loolu pour aussi kii évacuation wu kii bi la. donc voilà serre bi aussi dafa am ay position yoo xam te ne dañ koy préconiser parce que pour évacuation bi dafa war a nekk contre le vent comme ça pour ñu mën a ko évacuer parce que il faut li nekk ci biir ñu évacuer ko quoi parce que circulation du serre nii kii vent bi nii lay def donc dafay mel ne luy wër genre cycle lay nekk loolu moo tax ouverture bi dafa war a nekk contre le vent di pousse muy génn donc dafa am ay position yoo xam te ne dañ koy indiquer pour position serre yi moo waral soo leen gisee ouverture bi dafa nekk contre la direction du vent. gis naa leneen tamit moom mooy fii bi ñu duggee gis nañu melon yi. dañ leen takk. loolu moom mën na nekk. donc soo leen gisee melon yi dañ leen takk. mën na nekk c'est possible parce que soo la xoolee dañ koy def conduite sur 2 tiges ñaari branche nañuy def mu dem donc différence am ak si biti mooy fii nii ay fruits de qualité ngay am parce que fii su commencé fleurir après
mën naa ni pollinisation bi de manière standard lay nekk mais fii da ngay sélectionner ay fleurs donc fekkee c'est simple plant bi fekkee dafa am produit fleurs yu bëri yu mu war a nouer aussi mu former leen demande beaucoup d'énergie du coup foofu mën na jouer ci qualité bi mën nga ko dabu peut-être ci fertilisation bi ak yenn pratique culturelle mais fii nii dañuy def benn sélection de telle sorte que dafa am benn distance bu lay permettre nga am bu ñuy respecter pour nga am benn fruit soo amee benn fruit il faut ñu xaaraat beneen diir pour amaat beneen fruit boobaa gàncax bi dina am le temps nécessaire pour jox fruit bi lu mu soxla yëpp loolu mooy indi fruit de qualité comparé ko ak yi nekk ci biti parce que yi nekk ci biti dafa standard donc si ngay mën a daboo qualité bi ci fertilisation bi lay nekk mais fii du bokk donc mais fekkee fii la da ngay tànn say fruit jox leen li ñu soxla nga am fruit de qualité soo leen xoolee aussi dina am benn différence parce que fekkee côté rendement la c'est sûr fii mooy ëpp rendement que fële parce que fii nii sélection ni ñuy def si kuy def par exemple export soo bëggee am ay fruits de qualité ça c'est un modèle à suivre ak ñi am te ni ay surface yu ndaw nañ yor parce que lii c'est pas évident ñu def ko dans de grandes surfaces moo tax dafay am benn différence de rendement. jërëjëf.